direct pare pare les c'est direct live c'est direct soir wow du yomb du yomb ah mais c'est beau xali fi nek ñoo chon ba pare nek ci jass bi gis ngeen sama gaay ñi ngi ci mbedd pari dama leen koy waxe rek affaire bi ay doxantu la affaire bi ay dubba genn la nax titi fa bari bagage dama dañu bari bagage ta bagage bu bari fu ne nga koy jexé bari bagage soñu wax titi le 1er octobre fan tok osman ak kan salam diallo dina def premier partie des major dina def premier partie sorale boys dina def seconde partie sa thiès dañ ko bakku lu reuy titi ñew def deuxième partie kat yi nga xamanteni moy tok osman mais dama fay fek ko xamanteni kenn mënul wax musique sénégalaise kenn mënul wax sabar kenn mënul wax showbiz bi te tuddo ko waaw motax ma bëgg nga présenter ko waaw man la jara ndjay sék ma mam bi ndjey ma mam mu sées ma mam ma sha Allah ñun ñep ba jëwul Dakar la nek tam ba jëwul Dakar waaw ñi def ci ci 1er octobre mais dañ ne tuddo nañ ko kep ko xamanteni organisateur ñi nek fi ci Paris nan gisee ci parti bo waaw lolu mom fatat na ndax bu kenn musta def bu kenn defé ñu fofu tek deug la waaw parce que titi bu xalaté lolu ñun ñep ñu ci biir tax ñun ñep dañuy organiser deug la li ci gëna nexa nexatu nak moy 1er octobre kon mak ba da ba ci mané 1er octobre dal c'est le Sénégal la ci semaine bi la wara delu Italy xalé xalé ya nga def sen commande yu bax di xaar titi cheveux yi dal li yere yi robbu yi gatt yi man nga commande ay robbu fi nek dama ragal sax est ce que mané may tal yalla na mu ñëwaat loy wax wa Sénégal lay wa Sénégal nañ paré dem dawi gaaw wuti visa té paré da xamni titi dina wacce Paris dina wacce Paris tamit rek xalé Paris mom fa lañ bu yag rek neexu ci lo nek sama ci notu Aminda titi ci biir Paris dox Osman ah ben ko melo tot rek comme d'habitude du yombre ah comme d'habitude rek ah yo ni ma tay yang koy paré bu baax na wa restaurant bi ñepp jëmbé ci fi dé dé dox fa quoi avec yeen mom tout est possible dé né lolu riche na dé ah mais lolu opé na nu né dina daaru nu né bu tuté bi rek ah yo fay gën fay gën man ko mëna rek gën pour comprendre surprise dég nga pour comprendre surprise la sama gaay ñi ngi ci route le 1er octobre tok Osman ak kan ci ci bari bagage dëgël li ndaysan wa dégg ngeen koku la doon waxal moy promoteur bi cheikh contane nañu ñu bayyi la nga agla liggéey bi na xamni ñi yaangi ci kawam joxante rendez-vous légui rek fële ci rue Mira numéro 9 ñi ngi lay xaar Titi à Paris le 1er octobre